tey bu nekk woon yéen duñ mën a def dara parce que tey bu fekkee dañu am benn daanaka yéen ñëwoo leen si bokkoo leen si loolu def naa ne tey kii bi ci Fesco comme ni ko gars yi di waxee rek te wéer seen ñoom la wala wéer si kàlla donc léegi mais ay nit kenn mën a leen yéen ñoom bu ñu la yëgoo leen faale woon na rek loolu mën na jàll ko waaw kon lii nekk na loo xamante ne tey mun naa ne mun na defar lu bëri si département bi idée boobu leen si am moo waral bi ñu amee xalaat bi ñu waxtaan si aussi def ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo géré lépp lu jëm si côté sport si africanité muy ñoom côté daaw am nga ak gars yi équipe bi nga xamante ne ñoom la àndal parce que suñu activité de foot bi ñu ñëwee ci seen loxo lañ ko teg te mënoo jiital nit ba pare di ko fakk sax man xaw ma dara si suuf mais peut-être idée moom idée la rek boo xamante ne mën na ñëw si ku nekk te li tax aussi tamit idée bi gën a ñëw si ñun parce que dañu xool instant bi ñu toll nii sax politique bi seer na trop métti na trop xam nga day feexante santé de fer présidentiel bu ñu léegi nag ñu département bi ñu nekk soxla nañ ci jàmm soxla nañ ci jàmm la sax si loolu te jàmm boobu li koy maye mooy mbooloo am déggoo am te lii yaakaar naa ne idée la boo xamante ne mën na boole ñu bëri ko li koy waral rek la preuve ñeen ngi ñëw fii di tooñ te ñu xam ne ne waa Katason bi ndax waa ngeen jàll moom laale si élection locale de façon xeex bu nekk wala wax ni wàññi wax bu ñaaw ñu xam ne mais ñun ñëpp ay frère la moo waral tey bi lii amee gis nga ne dañu def la sol naa la ñëw mais aussi tam nangu jox ñu espace bokk ci affaire kon loolu rek luy defar te loolu lañ si li ma gën a neex na si mbir mi ñun bi ñu defaree accès waxuñu ko xam ne dañu ko accès lancé mais bi ñu defaree accès lancé leader yi si boppam waxuma la ñi nekk si biir mouvement leader yi mais leader yi boppam moom mooy woo téléphone seen bopp ne ma bokk ne wala ñu envoyé ko jóg ne ma bokk ne te yéen ñëpp def naa dégg ngeen ko yooyu muy Gana Kébé muy Moussa Soxna muy Moustapha Mbengue muy Ciment Sonko mi nga xam ne moo koy représenté maire muy madame Belle Neto muy les leaders muy ñoom Assou ñun ñëpp kon tey jii loolu rek sant yàlla parce que mën nga def loo xamante ni ñun seen booyee dañuy yónni wala seen booyee dañuy nii mais ñoom seen bopp ñoom ñëpp mën nañu ko affaire bi ni idée bu naaj la kon loolu ñu ngi rafet di wax ne ne li leen si ñaan ni ñu ko débuté ak ni ñu ko bëggee ñu doxalee ko noonu mën na am kaf mën na am foog mën na am ree mais nag mu am violence parce que loolu taxul ñu jóg dañ ko doon boole képp fu mu gën ñu xam ne gañe mu la parce que fii teg ñu xaaj la ñu fi dara comprendre loolu tournoi boo xam ne dañuy teg ay millions bu gaay dañu war yooyu mais ni ko teg ko jàmm am si Sénégal jàmm am na si département bi nekk ñun ñëpp ko wane ñu lancé ko parce que tey jii lu si bëri bu ñu naan département Kër Massar lan la ñu wax mais des fois may toog ñu ne Kër Massar boo rombee station sax yow ngoro soxlaa ñu tax ngoro ñu sax ngoro soxlaa comprendre ñu dëggal Kër Massar dëkk foo xamante ne dëkk bu doon ndax ay agression ay yu bëri yoo xamante ne ay violence te loolu dafa war a denc dañu war a xam ne ñun ñi nekk si département bi ay noobu la ñun ñi nekk si département bi gars yi nekk si département bi ñu nekk noobu kenn ñu xam lu baax kenn ñu def lu baax la preuve pour élection ñëwee ñun ñëpp dañuy daw si parce que xam nañ ne nekk Kër Massar ñun nag waruñu ñàkk fay dañu war a defar suñu dëkk ba ku ñëw respecté ñu kuy dugg Kër Massar nga xam bu baax fan ngay dugg ak ñan ngay waxal ak li ngay def aussi tamit lu leer la war a doon objectif bi loolu la bëgg nañ ko commencé si bisimilah jëfal si leen si jaajëfal yéen ñëpp nag di kontaan trop nag si teewaay bi parce que yomb tamit wax na sànq loolu yomb vraiment di jaajëfal aussi tamit maire bi nga xamante ne mooy dalal bi parce que donte ñoom bokk nañ mais aussi dafa am benn représentant boo xamante ne dafa si représenté parce que maire yi moom ñu dëkkee Kër Massar kon ñoom mënuñu def lenn loo xamante ne danañu romb kon loolu moo waral sama ñëw toog fi mais normalement dafa waroon toog foofu si yéen mais dafa yore ñaari casquette moo tax tey moom mu ñëw toog fi kon loolu aussi tamit dañ koy saluer di la wax ne monsieur le maire boo demee di ko day ko kontaan nañ trop mais dañ am na ñu ko fi dëkk la parce que dañ koy jël ay xale yu ndaw dégg ko coach yi ko ci tamit muy ñoom day wax ñoom aje ñi donc ñëpp si def liggéey bu am solo ñu xool si def liggéey bu am solo kon ñu ngi leen jaay di rafetlu initiative bi mu doon initiative boo xam ne initiative bu rafet la waaye di nuyu samay naataango yi ñu àndal mooy délégation bi lu mel ni Bisidi Matar Ba moo yor coordination des étudiants 2 mandats le bouclier de madame le ministre Assom Diatta waaye di nuyu mouvement yi fi teew ñëpp li ma ciy wax leen la sport moom moo woote sport moom moo woote sport moo mën a dajale kon gars yi bu ñu amee initiative bi kooku dañ koy rafetlu wax nañ ko sànq jàmm la ñuy woote ndax situation dëkk bi gis nañ ne tey jii nii doy na waar
kon bu ñu amee initiative ba def ko ñun dañ leen di encourager di leen féliciter di leen wax ne aussi tamit affaire yi moom fair play rek la ndam bi mënul génn Kër Massar ndam bi du génn Kër Massar mais maa ngi ñaan yàlla ma jël ko bu ma ko jëlee tamit dinaa leen inviter pour wan leen ne jàmm rek moom moo fi xaj di profité aussi tamit di nuyu suñu kilifa madame le ministre Assome Diatta ndax ku xam Assome xam ne moom Kër Massar rek moo ko ñor nekku fi mais biñ ko woowee téléphone dafa ne lu Kër Massar woote mu nga ca man mi wax ak yow nii man maay président ASCA pour ngeen xam ne Assome dafa teel a comprendre enjeu bi sport am ak culture c'est pour cela moo tax mu créé ASCA les amis du sport de la culture et de l'art ñun loolu la ñu comprendre ci biir mouvement jàppook Assome am na ASCA au niveau national am na coordination des étudiants assomistes loolu yëpp pour comprendre wan leen ne ñun dañu xam fu sport mën a yóbbu Sénégal ak création d'emploi bi mu mën a def ak jàmm ji mu mën a woote looloo tax kon tey jii nii gars yi bu ñu initiative bi ñun dañ koy rafetlu xam naa leen nag parce que tey jii nii ñoom xam nañu ndax ASCA bi muy taxaw ñun ñoo collaboré suñu première édition ñun ñoo fi samp concert bi ñun ak ñoom jàppook Assome ak Africanité mu doon li réussir première édition bi deuxième édition bi ñu ubbi porte yëpp ñëpp a ñëw kon tey ñoom bu ñu amee lii ñu wooma ci damay ne fay nañ naar bi xorom ma xam leen ñoo xamante ñu dëggu lañu ñoo xamante tey jii nii Kër Massar moo leen ñor mais ci jàmm rek la ñuy dox su ko defee maa ngi nuyu waa presse xam naa ne man la ñu faral di nuyu académie jàmm xale bi xam naa ne man ngeen faral di nuyu jeune leader xam naa ne da ngeen bokk mais man ngeen faral di nuyu ñëpp yéen sax xam naa ne man ngeen faral mais maa ngi beral nuyu monsieur le maire Sima Adama Sarr nga ne ko damay dajeeg moom ma dóor ko mu ñëw mu seetaan ci ma final merci jërëjëf. di leen gërëm parce que facilité ngeen ñu idée bi ñu am mooy xam ne Kër Massar moo ñu ñor Kër Massar mooy priorité te balaa Macky Sall président balaa Ousmane Sonko président wala Idrissa Seck ñun ñooy la gën a yomb ñu gisante ñun la gën a yomb ñu jàppante donc maa ngi woo waa jeune leader. après na waa Kër Massar debout préparé wu maanaam équipe bu Adama Sarr bi donc les jeunes leaders nañ ñëw. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen yéeguwaay yéen ñëpp vraiment di am mbégte ak contentement ci dajaloo bi ñu dajale fii ñun ñëpp. waaw di jiital si nuyu bi nag waa Africanité TV muy Shingo ak Commando vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax ci initiative bi ñu jël. muy initiative bi nga xamante ne c'est à fédérer li nga xamante ne mooy mouvement yi nekk Kër Massar yëpp d'autant plus bàyyiwul kenn amuñu xaaj ak seen damay ñaan rek ngeen tàccul ma leen bu baax a baax vraiment parce que ñu def liggéey bu am solo. waaw maa ngi tudd Ousmane Diallo dëkk Kër Massar nekk secrétaire général des jeunes du mouvement Faj Mbootu Askan bi di santaat bu baax a baax suñu président suñu leader te naan kaan l'homme fort. l'homme social du département de Kër Massar mais ñaan da ngeen tàccul ma ko bu baax a baax muy président Mame Gana Kébé waaw ci loolu nag dañuy am mbégte ak contentement aussi tamit ci bokk bi ñu bokk ci tournoi de foot bii tournoi bi nag li ko wund daanaka bëri na li ko wund nag buñ dee wax danaan jàmm ci la bokk buñ dee wax tamit dañ naan koom-koom ci la bokk buñ dee wax dañ naan liñ naan wér-gu-yaram aussi tamit ci la bokk kon ba tax na képp koo xamante ne woon la ci li nga xamante ne mooy tournoi pour département bu Kër Massar te ngay doomu Kër Massar jàpp naa ne war nga mën a bokk ci tournoi bi lee ci loolu nag damay jaajëfal suñu naataangoo yi mooy mouvement yi fi bokk yi ci bokk yëpp muy waa Assome muy waa Kër Massar debout Kër Massar bu bees sama maman madame Wele ma koy nuyu de passage di nuyu ñëpp ak fi ñu nekk nii ci enceinte bi ñu nekk ki nga xamante ne tey mooy maire Kër Massar Nord muy Adama Sarr ñu koy jaajëfal bu baax a baax parce que enceinte bi tey bu ñu fi toog ñu ñëpp c'est grâce à lui vraiment di am mbégte ak contentement suñu président nag vraiment moom nag ci social lañ ko xamee mais buñ dee xool tamit ci sportif lañ ko gën a xamee parce que moom président ASC la te ci ASC bu mu nekk ci commune sud bi ñu bokk moom moo jël liñ naan final bi te vraiment mu nekk loo xamante ni ndam la sag la ba fépp fu ñu mënta dem dinañ ko ndamu dañ ko tiitaroo te moom nag ci wàllum sport mu ngi ciy def jéego yu baax ci wàllum sport muy la lutte muy le football ak beneen sport bu ñu ko mënti woo rek moom mu ngi ciy def ay jéego yi nga xamante ne vraiment c'est à saluer
ba tax na sax mi ngi waajal def benn stade boo xamante ne mu ngi koy defale ci Niakoulrab vraiment stade bu rëy incha allahu rabi xam naa pour département bi la te loolu yëpp bëgg sport moo ko waral bëgg Kër Massar moo tax muy def loolu. ci loolu nag dañuy jaajëfal ñëpp di am mbégte ak contentement di leen jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi jërë ngeen jëf. ku ñoom baax na ku ñoom baax na. di leen jaajëfal di wax nag woote neex na mais ñu wuy si la moo dàq te nag wuy si ngeen ci jàmm ak salaam di am contentement bu rëy nag ci li xew ni tey daanaka affaire bi bu yoon fi sax day neex bu yoon fi day neex mais jàmm rek pour Kër Massar moo tax ñu daje fii mais li ci ëpp solo nag mooy ne ko li Sima wax ak kii wax na gaa yi simeeku ñëw ci terrain bi na gaa yi simeeku bu ñu jël benn jour feneen nekk dañoo bëgg gagné parce que du gagné xam nga du gagné quoi jàmm jàng fi mais ñaari jàmm moo gën benn ñaar moo gën benn benn am na mais nañ yokkaat ñaar te lii bu jàllee yeneen département yi nekk feneen dañ ci jël te bu jëlee njëriñ fépp la ma Sénégal fépp lay tàbbi kon nag ñu def ko ci fair play di wax nag encore une fois ñu ngi remercier staff technique bi nekk fii muy Singo Commando Aji Kalidou Fallou parce que ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax parce que li tey bu taxee tey ñoom la man dama cee fës nii rek mais duma ci dara di wax tamit xam nga gis naa fi ay talent yu baax yoo xam ne man xam nañ ma ngeen moytu leen baax a baax rek ngeen moytu leen baax a baax parce que grand xam naa si ma waaw xam naa leen baax a baax xam naa ni moom bu ñëwee tere moom dina neex lool mais xam nga d'abord tamit ñu woote tamit fair play encore une fois fair play bu baax a baax a baax tamit di wax tamit ngeen jàpp tamit ci académie bi ngeen jàpp bi nag ne neew ñu xaalis mais ci xalaat ci yoon bu baax ci leneen parce que lii mën na am ñun lii lay dund ñun muy ñi ne nekk chaque jour ngeen jàpp ci bu baax a baax du xaalis ne la woote de mais jàmm lay woote moo teg ñu ci yoon baax woo ñu sax ne def leen lii sax ñun bëgg nañ parce que Kër Massar moo ñor ban teg lii tey kon ngeen jàpp ci bu baax a baax di woo leader yi fi nekk yëpp ñu ñëw accompagner ñu jëm ci kanam Kër Massar jàmm salaam. maa ngi nuyu ñëpp man la Dëkk Fall règlement yi laa bëgg a lire fii pour ñi xam nu mu tournoi bi nan la war a dérouler comme ni mu ko waxee sànq rek tournoi bi woowuñu ay joueurs pour ñu ñëw jouer ko ñu nekk ci mouvement bi kese lañ soxla ci tournoi bi pour ñu jouer ko parce que loolu mooy objectif du tournoi bi quoi ñu ngi ko bindee le tournoi des mouvements et du département de Kër Massar. Bon, pour le premier point, les jours pour les rencontres. Donc il y aura mercredi, samedi et dimanche. Mercredi soir, samedi soir et dimanche matin. C'est le programme. Donc pour temps bi dañuy def 2 fois 25 minutes. Si 2 fois 25 minutes yi équipe bu nekk daa am heure bu ñu lay convoqué bu ngay ñëw 30 minutes avant match avant heure rencontre bi pour nga remplir sa feuille de match bi dañu ciy désigner 15 joueurs yi bon 8 joueurs ñooy football 8 ak góol muy 9 et il y aura 5 à 6 changements yoo xam ne remplaçants yi ñoom ñooy dugg ci biir beneen bi day am équipement complet mooy maillot short bas parce que loolu lañ war a footballer et aussi des prothèses tibiales lieu de rencontre yi match yëpp terrain DSK lay am. wetu tool Ablaye waaw synthétique boobu noonu match yëpp foofu lay amee incha allah waaw comme ni ma ko waxee rek règlement yëpp dina fa am bu soobee yàlla mooy les cartons jaune ak rouge y aura aussi sanction parce que tamit tournoi de paix la ensuite discipline moom moo jiitu lépp ci biir football waaw loolu tamit dañ ciy veiller bu baax a baax bëgg nañ démarrer tournoi bi ce samedi mooy le 13 incha allah samedi 13 ak dimanche 14 dañ bëgg a démarrer tournoi bi donc comme niñ ko waxee chaque journée dina am ñaari rencontre dina am première heure deuxième heure pour le soir on a convoqué les équipes à partir de 17h30 pour am 2 rencontres donc dina amaale ba au plus tard 20h dina fekk ñi pare lépp incha allah loolu lañ bëgg quoi ak chaque match tamit dinañ ko parrainer loolu décision Africanité TV ñoo koy xool kuñ koy parrainer mooy commando mooy def loolu
aussi dina am homme du match pour chaque rencontre bu nekk dinañ xool ñuy juger ci biti comme coach yi comme si ngoo nu mu ko waxee professionnel ñoom Daouda dinañ désigner ña ñooy homme du match bi ñoom ñooy photo ak parrain bi ak équipe vainqueur bi ak équipe yi yëpp waaw ñaari rencontre yi loolu daal laa xamoon loolu laa leen doon liiral pour wax leen lu fi nekk quoi. def nañ tirage bi ba pare ñaari poule de 4 la pour poule A am nañ MS4 Kër Massar Debout Kër Massar bu bees ak FM Gànna ñoom ñoo nekk ci poule A bi MS4 Kër Massar Debout Kër Massar bu bees FM Gànna poule B les Verts Team Tafa Jeune Leader ak Jàppo ak Asom loolu lañ am ci poule B bi poule B les Verts Team Tafa Jeune Leader Jàppo ak Asom Diatta contre bi dañuy am ci poule A bi samedi MS4 ak Kër Massar Debout ñoom ñooy daje premier match bi waaw non match bu neex maa kontaan. ñoom ñoo koy tijji même jour samedi boobu noonu dinañ am les Verts ak Team Tafa maa kontaan. waaw ak B ñooy G. léegi dimanche bi. pour dimanche bi matin dinañ njëkk a am ci poule B bi Jeune Leader ak Jàppo ak waa Asom. ñëw. waaw Jeune Leader ñi ñëw ci poule A bi ñi am Kër Massar bu bees ak FM Gànna ñoom ñooy am waaw dañuy am FM Gànna ak MS4 pour poule A bi FM Gànna ak MS4 dañuy jouer waat le mercredi même jour boobu noonu mercredi dinañ am Jàppo ak Asom contre les Verts ñoom ñooy dem comme troisième match yi ñi amaat le samedi boobu noonu dinañ am match de poule yi ba pare quoi samedi boobu dinañ am première rencontre bi dinañ am Jeune Leader ak Team Tafa Jeune Leader ak Team Tafa ñoom la ñuy am 4e journée bi après ñi amaat Kër Massar Debout ak Kër Massar bu bees pour 4e journée bi pour 4e journée bi léegi 5e journée bi mooy kii waaw 5e journée bi dañuy am MS4 moom ak Kër Massar bu bees ñoom ñoo koy tëj jéeguñu moom ak Kër Massar bu bees ñoom ñooy mujjee ci poule bi ñoom ñooy jouer 5e journée bi MS4 ak Kër Massar bu bees ñoom ñooy jouer seen dernière journée ci ci poule bi après ñu am ci jour boobu noonu 5e journée bi dinañ am les Verts contre les Jeunes Leaders les Verts contre les Jeunes Leaders waaw beneen 6e journée bi mooy bu des bi bu nekk 2 fois 3 pour 6e journée bi les Verts ak les Jeunes Leaders non moom laa jox 5e journée les Verts ak Jàppo ak kii Asom ñoom ñooy def les dernières journées mooy 6e journée bi mooy seen 6e journée bi ñi am fële MS4 mu ñoom ak kii ak FM Gànna ci 6e journée bi tamit fële chaque poule ñoom ñooy génn demi-finale direct après ñu dem finale loolu daal moom mooy tournoi bi quoi. Inch'Allah waaw. waaw. di nga am audio aussi pour ñu mel ni ñoom ñu mënul lire. D'accord.